أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di baax leen siyaar di ñëwaat ak yéen rek ci naafilay sëriñ Souhaïbou yi ñu toll nag ci guddik juróom-ñeenteel gi nag di guddi goo xam ne naafila giñ ko jagleel naafila gu ama am njariñ la ndax sëriñ Souhaïbou mi ngi wax naan képp koo xam ne julli na ko ci guddi juróom-ñeenteel gi des na ko bindal tuyaabay muñkat yépp mboolem ñi nga xam ne ay muñkat lan tuyaaba ju tol na dañuy am ñépp rek nee na des na ko bindal lu tol noona moom mi julli gi ak santkat yi mboolem ñi nga xam ne ay santkat lañ ñu sant yàlla lañ lu leen yàlla defar rek ñu sant ko tuyaaba dañuy am nee na moom mi des na ko bindal lu tol noona te dana mel ne wàcc na ab kaamil moom mi julli gi dana mel ne wàcc na ab kaamil te des na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaani koo julli des na ko ca bindal tuyaaba ju tol noonu koo xam ne juróom-ñaar fukki at yoo xam ne bis yëpp musta jëlal bis yëpp da ko woor te guddi yëpp da ko fanaane julli nee na juróom-ñaar fukki at yu mel noonu ci tuyaaba neen des na ko bindal moom te des na digal ñaari malaaka ñiy far ay bakkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram moom te yàlla dana ko dimbali dana ko taxawu it ba kenn du ko mën a lor te yàlla dana ko musal ci saytaane ak ay njàqare yëpp rek mboolem njàqare yëpp yàlla dana ko ci musal te bu bis penc ba des na ko boole ca ña nga xam ne duñu gis lu leen di lor duñu gis lu leen di ragalloo duñu gis lu leen di jàqloo te des na ko ubbil bunti àjjana juróom-ñett bunti àjjana yëpp des na ko ubbil mu dugg ci bu ko neex te kooku kenn du ko xisaab kon julli gi njariñ yaa ngoogu léegi julli gi nu muy demee julli gi nag ñeenti rakka lay doon rakka bu ci ne fatiha nga cay jàng ba ca noppee nga teg ca tabbat yadaa ñetti yoon qul huwallahu ahad benn yoon tabbat yadaa ñetti yoon qul huwallahu ahad benn yoon kon julli gaa ngoogu di leen wax rek ngeen di bàyyi xel julli yi ba baneen ak jàmm insha allahu rabbi jërë ngeen jëf